del déglu del xool Feeling Dakar site bi lay jox information yi. tàmbaleegul. tool yi tàmbaleegul de. des na coow li tàmbaleegul. ok xaaral ba màggali ba ñëw ci kàttanu sa borom. mel na ni loolu it am na fu mu tegu ndax ci bi ma xëyee rek liir naa ci information yi ne bi ñu gëstoo téléphone ki leen tuumaal ñetti bomb mu ngi ci biir yoo xam ne éclaté gul kon mel na ni li nga wax am na suite kon li anglais di wax wait and see wolof di wax nañu xaar li ci kanam rawul ay gët xool ba xam ne waneentu mujjee ci gëtam. waaw rawul li kanam rawul ay gët dañuy ñëw ba tey ci wàllu actualité yaay booy am na ku ñuy wax benn seetkat bu jigéen boo xam ne dafa yokkal awra kenn koo xam ne nit ku siiw la ñu bari xam ko muy bàkkoo taalibe Serigne Saliou ñu gis ko ci benn photo boo xam ne xaw ma lu mu ci jublu Sénégal yëpp di ko coow loolu noonu est-ce que plin bu solo la fii ci loolu lu ñu war a kii la lan ngay wax ci loolu. nga baal ma saa su ne damay wax ne man du ma def offensive contre ma dignité tax ku ma ko def ma song la attaqué la. Omaro la moom ngay waxam waaw ka ci des nag sama nawle la ñoo bokk liggéey bi du ma ko tudd tam mbokk taalibe la ndax bëgguma tooñ kenn. waaw ndax bis bu toogoon tudd ma wax ma lu ma war ta wax danaa ko attaqué kon du ma tudd turu kenn waaye moom Omaro ci boppam laay waxal en tant que mbokk taalibe moom Omaro ndax rakk la ci man danaa wax ak moom li may wax ak moom mooy dadi xam nga nit ki doo jaay sa leer jënd ko lëndëm Omaro fa mu toogoon taalibe Serigne Saliou taalibe Cheikh Béthio yàlla yokki leeram tas ci barkeem moom bu toogoon fa mu war a toog di sant Serigne Fall di sant Serigne génnee kaset réew mi bëgg ko ñëpp bëgg ko wallaay bam ko teg ki tànki kanam la tàndul daan toog ku caaxaan dégg nga wax ci kon Omaro dama jaay leeram jënd ko loo xamante ne si ñàkkin gi nekk ci jëmmi doomi aadama ak ormal gi yàlla ormal doomu aadama mu exposé jëmmam ji def yëfi ñàkk teggen yooyu xaw ma lu mu sol noonu dafa ñaaw dëgg yàlla ngeen bal ma ci kàddu yi nag man du ma wax ay bi kenn waaye ñaaw lool waaw ndax itam ndax waaw bu wax yi def waaw wax dëgg yàlla dafa ñaaw na ci jëmmam ji ñaaw na ci taalibe Cheikh Béthio ñaaw na ci ku yaakaar Cheikh Saliou ñaaw na ku yaakaar ku tedd ki waaw ñun de ku ñu àndal diglewul loolu soxna sax da nga war a wormaal sa jëmm waxuma laa góor yàlla nga ni fang sa jëmm am njaboot am soxna am ay sopp am ñu nit ki lépp loo defoon nga xool ñi nga xam dañ laa bëgg xool ña la bañ ñaaw na lool bu mu nee dellu ginnaaw itam tub te jéggulu ndax itam tub du wees dellu ginnaaw du wees ñaaw na lool waaw te maa ngi ci déggee kàddu yi ñaaw ci internet bi muy kaka ko jox ko mooy wàññi te gis waxi yokk sax ci lay ñëw waaw réew mi fii à part dëkk bu ñuy wax jasab am na góor gu mag gu fa nekkoon daan yokk ñuy wax waaye loola cosaan ok waaye jamono ji réew mi toll ku la fi taxaw naa la day yokk waxul bi kàcc waxul dëgg fi day yokk fen mënuñu lu tax sa borom moo dama sàkk ko ni mu ko binde binde ko ni mu ko binde ñii njool ñii gàtt ñii tuuti ñii rëy ni baram yi xaadam mu ko dëgg tawam ci doomi aadama say sidit maanaam ñàkk faj la jox la ay garab waaw sidit yi continuer fonctionner yaa ngi dégg wala ay ferñeent loolu mën naa ne ndax da ngay tawat sax ña manqué magnésium wala manqué vitamine nga dem hôpital jox la ay vitamine rek yooyu nga naan ko loolu mën naa ne waaye ku la day yokk waxul dëgg dañ bàyyi caaxaan yi te it man li ma ci gën a métti mooy ku ci yëngu ci yi ñu yëngu def say caaxaan rek xam nga ku tedd ki dafa yaatu gannaaw daa yaatu lool ñu ñëpp ko bokk kenn moomu ko waaye nag dëgg yàlla war nañu warmaal jëmmam ji ndax ku mel ni Cheikh Saliou yàlla tax ñu ci barke yokk leeram amiin lu dul yàlla ak yonent bi ne amu ci yokk amu ci wàññi nañu xool ci jëmm jooju am na loo xam ne ñaaw la trop nga di wax gàcce la sax ci yow nga ne ab taalibe nga toog di ko wax dëgg yàlla waaw kenn dina xeebal kenn lenn ndax yàlla xool ko def ci moom la ko def ku ne am nga sax xam-xam ku kenn xeebal kenn lenn ku ne am nga loo yàlla bay waaye am na loo xam ne dafa ñaaw ndax damay dégg coowal yokk ci réew mi mu bari lool ñu koy wax bari na trop waaye dañ bàyyi ñu def wax ñu benn dëgg nit nag mën naa tawat ay siditam am ñàkk kattan yaa ngi dégg ay ferñeentem ñàkk maanaam néew dégg nga wax ji waaw ñu faj ko sidit yi normal loolu yëpp mën naa nekk yaa ngi dégg wax ji ñu yokk la ferñeent yëpp mën na nekk waaye yokk awra ci boppam ku la ko fi waxut benn dëgg mënul nekk voilà déjà réew mi ci boppam fi nekk nii ñëpp am problème wàññi kattan gu wàññeeku wala nangam ndax li ko waral mooy maanaam psychologiquement c'est dans la tête stress bi stress mooy woppi jaam yi dañ bàyyi ñuy def waaw Omaro nag moom man de en tant que mbokku taalibe man mere naa ko lool te amel na ma baal maak ma ne ko baal naa la ndax mbokku taalibe tax ñoo bokk fañ jëm kon am na loo xam ne ñaaw na lool boo ko déggee ci sa mbokkum taalibe roxul ma mbokku taalibe mbokku julli sax dafa ñaaw waaw ni mu defee ñaaw na lool ndax itam say doom dañuy ñëw ëllëg dañuy màgg
xalaatal ñi la sopp xalaatal ñi la bëgg am na loo xam lépp loo ci def da ngay xool ñi la bëgg ak ñi nopp topp sa ginnaaw ak njaboot gi nga xam ne ñëw ak say mbokk ku ne am ngay mbokk am nga famille say doomu mag ñu daa xool sa papa nangam dafa ñaaw te internet léegi gis nga ko doy na waar le monde audiovisuel doy na waar lu waay def na ko xam doy na waar lool waaw mel na ni aussi ci ñooñu la ñuy des rek ci ñu siiw ñi ku ci mel ni Waly Ballago xam nga ko bu baax doomu Thione Seck bi barki démb rek la benn tubaab bu jigéen toll ci waxtam yu mujj ne na ko Waly wayal mu dégg ay way Waly rek loolu mën na koo soulager muy lu daw yaram loo xam ne jaar na fi yan kàddu nga yëkkati ci Waly Seck ak jëfam yi nga xam ne mu ngi koy jëf ci nit ñi gis nga liggéeyu ndey ñu doom nee naa la ku wet xam sa bopp lu waay def boppam gis nga xol mooy doomu aadama xol bu rafet tey nit ki lépp lu ko yàlla may nee la nangul ko Waly ma koy nuyu de passage c'est un frère ndax yàgg naa ko xeexal ay révélation yu bëri ci ay émission def nañ ko man ak yow mais bon sant yàlla nee naa la nit ku ne lépp looy jëf da nga koy xool ci ñi la bëgg ak ñi la bañ ndax fu la waay bëggee am na ku la fa bañee kon xam nga loolu sant yàlla def loolu ci jëmmam bi nattoo ko loolu mu doon waykat doon ko nag loolu doon waykat way nit ki ne la boo wayee sama dernier boo wayelee dinaa soulager loolu sant yàlla la xanaa xamoo ne nit ki tawat nga tëdd wax dara mu retaan loo ko sax loolu sax danga ci am yiw kon dañu koy ñaanal bonne continuation yàlla ko yàlla taxaw liggéeyu ndeyam wàllu ko barke baayam yàlla ko yàlla taxaw moom Waly mel na ni ci say révélation bokkoon na ci dina bari kilifa yoo xam ne dinañu wàcc te gis nañu ne bu yàggul dara ñàkk nañ kilifa yu bari waaye bi ci mujj te mu laal askanu làmb mooy asalaamaaleykum mbokk internet yi salaamaaleykum yéen ñi saxoo seetaan Feeling Dakar. asalaamaaleykum mbokki internetu Feeling Dakar. lan moo xew émission bu bees tàq. mi ngi tudd li ci réew mi alors li ci réew mi nag su ngeen ko déggee mooy li nga xamante ne mooy xew rek fait divers société. li ci réew mi duma ci wéet benn yoon sama sœur laa ci àndal belle-mère ñu naan ko Khady Diop. bon dañu leen fekk seen kër yi dañu leen fekk fi sax fi ngeen di jaayee pourquoi pas. li xew ci biir kër yi. li xew ci société bi. seen biir famille li nga xamante ne mooy papa ak doom naka la ñuy dundee yaay ak doom naka la ñuy dundee. li ñu war a waxtaan da bari tous les dimanches lay am. saa yu 20h jotee rek ngeen kal ju fii ci Feeling Dakar ki koy présenté nag mooy Khady Diop seen xarit seen doomu ndey ak ki nga xamante ne moom mooy Ndeye Gueye madame Papa Djiné la tigresse laa koy tuddee. alors sponsor nag yéen fàttewuñu leen de yéen a ngi ci biir bu ngeen ñu soxlaa rek ñëw leen xam ngeen fi ngeen di jaar ndax ñu nag yéen ñoo far. ku ci am looy fësal na nga daw si gaaw fësal ko te xam ne émission boobu day metti day tàng day bari bruit coow li dina bari wax ji dina bari. kon nag on se donne rendez-vous dimanche 20h ci kàttanu yàlla fii ci Feeling Dakar. del déglu del xool Feeling Dakar site bi lay jox information yu leer Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar di nga am info yu leer ci people et sport politique Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar Feeling Dakar notre plateforme d'information